Voilà, man la Pape Demba, le coordonnateur des cadres bu APR Kër Massar. Donc tey jii dañ fay daje parce que tout simplement dafa am benn projet de financement boo xam ne c'est purement social et politique boo xam ne dañ ko def depuis l'avènement bu Covid-19 bi ma jëloon ko teg ko ci loxo la présidente des femmes de l'APR Kër Massar Nord muy Ndeye Daba. Donc loolu ñoom ñu nekk di ci def ay participation ak i financement chaque mercredi mooy ñu daje femmes yëpp daje fii ci siège bi ñu def seeni cotisation symbolique ñun aussi ñu xool lan lañ leen di jàppale à chaque fois léegi loolu dem ba jur benn valeur bu toll ni presque 10 millions yoo xamante ne ñoom tey moom la ñuy jël moo ñu séddoo ko ñoom neen seen biir pour mun a dem ñu préparer seeni feeti tabaski. loolu nag sincèrement buñ koy def dañ koy def juste pour jàppale waa Kër Massar jàppale aussi responsable politique yi nga xamante ni ñoom lañ am ci 84 quartiers yi nga xam ñoo nekk ci 94 quartiers yu Kër Massar Nord yi. donc loolu boo gisee aussi ñun ñu koy def parce que tout simplement dañoo gis ne microfinance yi nga xamante ne moo ñu créé tey jii nii présentement taux bi dafa yéeg mooy de trop ba tax na femmes yi dañoo xaw a ragal sax banques yi pour mun a dem leb foofu. donc comme ñun politique de développement am la ñuy defal ci suñ commune raison pour laquelle ñu créé projet bi depuis bi mooy 2e édition bi nga xamante ne nii dinañ jël xaalis moo ñu distribuer ko à la veille de la fête de la tabaski. donc ci kaw looloo tax tey ji ñu woo responsable yëpp ñu jógee fu nekk ci Kër Massar Boune zone de recasement Daaray Kamil Parcelles Assainies fépp parce que lii amul benn leader politique fii ci Kër Massar Nord individuel bu mun a génnee mbooloo mu toll nii ay responsable benn laa wax waxuma ay ñoo xam ne nga dajale ay leader yu bari te loolu buñ koy def parce que ngëm-ngëm moom lañ ci àndee raison pour laquelle tey jii nii femmes yi balaa ñu fee jóge tey danañ recevoir seeni enveloppe moom lañ teg nii kenn ku ci nekk da nga jot sa montant nga jël yóbbu sa kër en même temps démb laa yëkkatiwaat benn enveloppe financière benn chèque jox ko seen présidente Ndeye Daba mu retirer xaalis bu am solo pour ñu commencer waat projet bi à partir d'aujourd'hui xaalis bi ñuy jot daaw lañ ko commencer tabaski bi ñëw na ñu delloo leen ñu jox leen xaalis lu tolloog montant 10 millions yoo xam ñoom ñoo ko moom dañ ko yóbbu ma jëlaat xaalis démb jox leen ñu dem au niveau de la banque Ndeye Daba ma jël ko may leen ko gratuitement pour ñu redémarrer waat mooy le projet à partir d'aujourd'hui. donc loolu moo tax donc ci kaw loolu aussi may wax ne état bi direction de la réglementation aussi ma leen def appel pour ñu jéem a revoiraat taux yi nga xamante ne moom la microcrédit yi ak microfinance yi jàppale GIE yi mooy ñu def benn genre investigation pour xoolaat taux yi. parce que boo xoolee bu baax dafa mel ni actuellement nii presque ñoom ni ñuy liggéeyee ñoom ak mooy les banques modernes ñoom ñoo yem donc loolu maa ngi ciy lancé mooy un appel à l'état mooy du Sénégal. bon en tout cas ñun man Pape Demba je suis un fonctionnaire de l'État ñun ay militants du respect de la loi et des institutions lañ yaakaar naa ne képp koo xamante ne nii mooy opposition bi dañuy dem pour ne dañuy demander suffrage sénégalais yi li leen war moo nekk ni jéem a respecter loi yi respecter aussi institutions yi nga xamante ne nii moom moo régir suñu constitution pour bu ëllëgee au moins ku fi taxaw ku ne aussi nga xam ne li ngay demander nii buñ la ko joxee au moins da nga mën a respecter mooy les populations parce que institution yi du institution Massamba wala Mademba mais institution bu population sénégalaise la donc raison pour laquelle donc maa ngi def appel à l'opposition ñu jéem a respecter mooy les lois respecter aussi institutions yi nga xamante ne moom lañ fi teg. voilà donc aujourd'hui on s'est réunis ici ça fait de cela 1 an on avait pris un montant assez important pour mettre ça à la disposition de la présidente des femmes pour que cela soit mis aussi à la disposition de l'ensemble de nos responsables qui se trouvent dans les 84 quartiers parmi les 94 quartiers de Kër Massar Nord. Donc ceci a été fait juste pour appuyer nos responsables politiques et aussi la communauté massaroise. Donc c'est un projet hebdomadaire. Chaque mercredi, mes responsables des femmes qui se trouvent dans les 84 quartiers se retrouvent ici même dans notre siège pour faire des projets de financement à l'interne. Donc elles donnent des participations symboliques qui leur permet de s'autofinancer à l'intérieur. Ceci a été fait depuis l'avènement de la Covid-19. C'était un moyen pour retenir mes responsables auprès de moi-même. Donc, on le fait aussi pour appuyer la politique du gouvernement.
on le fait aussi pour appuyer la politique de son excellence, le président de la République. Donc sur ce, nous demandons aussi aux microcrédits, aussi aux microfinances, d'essayer de revoir les taux. Parce que présentement, les taux de prêt sont tellement élevés au point que les femmes ont tendance à fuir même ces microfinances. Cela veut dire que ces structures partent même jusqu'à perdre leur vocation en tant que telle. Raison pour laquelle nous nous sommes investis financièrement. Chaque mercredi, il y a un montant qui est dégagé et remis par rapport à nos responsables qui se trouvent dans différents quartiers. Maintenant, sur ce, j'avais pris un montant assez important que j'avais donné aux femmes. Cette somme, maintenant, un an après, ça a donné une somme de presque 10 millions qui sera distribuée aujourd'hui même. Les enveloppes sont là. Chaque responsable va rentrer avec son enveloppe financière. Pas plus tard qu'hier, j'ai remis un chèque à la présidente des femmes, Ndaïdaba, pour qu'elle aille à la banque récupérer encore de l'argent pour relancer ce projet, qui sera encore remis, Inch'Allah, la fête de la Tabaski de l'année prochaine. Donc ça, on le fait juste pour appuyer les femmes de Kermassar. Je rappelle que c'est très difficile de rassembler des responsables ainsi. C'est un seul leader, Pape Demba. Je suis le seul à pouvoir rassembler toute cette communauté sans pour autant demander un seul responsable de m'appuyer. Donc si nous parvenons à faire cela, nous ne sommes pas des responsables à négliger. Nous travaillons pour le compte du président de la République. Et ces dames n'écoutent que leur leader, ainsi que les jeunes. J'en profite pour remercier l'ensemble des responsables qui sont ici même présents. Je remercie aussi la jeunesse qui est derrière moi. Je remercie en l'occurrence le président Bokar Diop. Voilà, effectivement, donc je disais que j'interpelle la direction de la réglementation pour qu'elle essaie même d'aller auprès, c'est-à-dire de faire des investigations par rapport aux taux qui sont mis à la disposition des GIE, parce que les femmes ont tendance maintenant à fuir même ces microfinances, tellement que le taux de prêt est extrêmement élevé. C'est comme les banques modernes. Donc ça veut dire qu'à la limite, on se dit que ces microfinances-là ont perdu presque leur vocation. Parce que la vocation première, c'est de venir en aide et au secours par rapport à ces dames. Raison pour laquelle, donc, j'invite la direction de la réglementation pour qu'elle essaie d'investir le terrain des microfinances pour que ces femmes-là puissent se retrouver avec des prêts à des taux très, très, très faibles. Bon, ce que j'en appelle, je l'ai dit tout de suite. En tout cas, moi qui vous parle, je suis un fonctionnaire de l'État. Notre principe premier, c'est nous sommes des militants du respect des lois et des institutions. Sur ce, donc j'en appelle à l'opposition. Je crois que toute personne qui aspire à demander le suffrage des Sénégalais, la première des choses, c'est de respecter les institutions aussi, les lois. Donc j'en invite l'opposition pour que, sincèrement, quoi qu'il advienne, il faut qu'ils sachent que notre constitution est régie par des lois et aussi il y a les institutions qui doivent être respectées, parce que demain, ces gens qui demandent ce pays-là peuvent être appelés à gérer des responsabilités. Donc ils auront besoin au moins d'être respectés. Salam alaikum mbolo mi. maa ngi nuyu ñëpp man la Ndaïdaba présidente des femmes bu APR Kër Massar Nord nekk ci ginnaaw Pape Ibrahima Demba le coordinateur des cadres de l'APR. waaw financement yi depuis ñu commencé di ànd ak Pape Demba ba tey lañ commencé suñu projet politique boo xamante ni Pape Ibrahima Demba ñun moo ñu joxoon départ boo xamante ni ñu commencé ko boobu ba tey ñu ciy doxal ñun ak femmes yi chaque jour muy gën a am yokkute. nga xamante ni moom daal moo ñu jàppale ba tey fuñ ci egg rek ñu mën cee egg parce que ñun faamu Kër Massar yi fii dañoo nekk fii mais gisuñu ki benn leader bu ñu jàppale ñun heure bu ñu gëstoo rek Pape Ibrahima Demba la ñuy gis. waaw suñu relation ak banque yi dafa metti ñoom intérêt yi ñuy teg dafa metti loolu lañ fi bëgg a dindi biñ ko fi bëggee dindi te ñun gisuñu benn leader politique boo xamante ne moo ñu jàppale ku xool mbooloo mii ni mu toll nga xamante ne moo nekk Kër Massar. te ëpp na nii tey dimanche bi xew yi moo bari loolu moo tax te ñii ñëpp ngëm-ngëm bi ñu àndal mooy que ni Pape Ibrahima Demba lañ gëm ñu nekk ci ginnaawam ñun
kenn jàppale wu ñu gisuñu fi benn leader boo xamante ni yow danga ñuy jàppale fii Kër Massar Nord ñun bu ñu gisoo Pape Ibrahima Demba rek lañ gis léegi banque yi intérêt boobu nga xamante ni dañ koy teg dafa metti biñ ci waxtaanee ak Pape Demba bi ñu gëstoo moom rek lañ gis tey moom moo jël benn montant boo xamante ni joxoon ñu ko ñu démarré ko di dem tey di dem ba tey lii ñu yore nii yëpp ak si ci saak bi yëpp 10 millions la yoo xamante ni ñun ñoo ko liggéey ñoo ko moomal suñu bopp moom moo ñu jàppale bañ egsi fii ñu egsi tey li may wax ci loolu mooy maa ngi lancé appel première dame di ko wax ni ko mbooloo mu toll nii kenn du ko sàggane nekk ci ginnaaw Pape Ibrahima Demba di leen wax ni ñu ngi leen di tàllal loxo pour ñu ñëw jàpp ci Kër Massar Nord femmes yi fi nekk femmes yu brave lañ ñu bëgg a liggéey te ci ginnaaw Pape Ibrahima Demba lañ nekk xorom yàqul cin xorom kenn du ko fàtte Pape Ibrahima Demba xorom la ma leen di wax yéen a ngi sàgganee lu am solo ñun nag ñoo ngi fii nekk ku ñu jàppale la ku ñu xeex nag am nga problème